يا سن هادي يا سن وجاد قلب جاد فيلم خيم يا سن هادي يا سن وجاد قلب جاد فيلم خيم lu ngeen dal lu julli farata bismillaahi rahmaani rahiim ndax aju batu seex tonti Sëriñ Tuubaa wa badu isaaraatihi ak lenn junjam muy lu mu junj wax ju mu joxañ daal waaw wa badu wasaayaaw ak lenn ci ay dénkaaneem li baadi muriidihi ñeel lenn ci taalibe bi noonu la ko Sëriñ Abdou Lahad tudde téere ba noonu la ko Sëriñ Tuubaa tudde téere bi dañuy ay dénkaane Sëriñ Tuubaa moo ca nekk ak ay junjam yu muy junj yuy jëriñe ak i leetar yu mu daa bind ay kilifa ak i dénkaane ci téere boobu boo demee ci mujjug téere ba dafa wax ne alaykum bil malikiya fa innahu mutahharatun wa munawwara wa in ra'aytumuni af'alu ma yukhalifu al malikiya fa alaykum bihi fa inna li khasa'isa la amurukum bihi sëriñ bi ci téere booba la wax ni dénk naa leen yéen ñi ma yaakaar ak ku doyloo sama kàddu na ngay jëfandikoo ngir Malik na ngay ubbi ko alhamdulillahi rabbil alamin ci julli faata donte gis ngeen ma man Sëriñ Tuubaa may julli kàbbar ubbi ko bismillaahi rahmaani rahiim yéen na ngeen dalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ndax man damaa am ay jagleel yoo xam ne kenn fekkuma ci yàlla jox na ma lu mu joxul kenn génnewu ma kenn ci groupe bi du yoneen du keneen kon nag man li ma leen digal wéy leen ci fene seen njëriñ ne na ngeen di ubbi ko alhamdulillahi rabbil alamin ndax nee na ki nga xam ne dafa toll ci bindu danaan xamul dañu ko accordé wala dañu koy récité bokkut ak ki ñu may ba mu denc ay seegam ca banque nee na yéen seen i seeg ne ca banque ba na ngeen di sant yàlla rek noonu la ko waxee ci téere ba kon nag moo tax ginnaaw kii du julli farata jàng la ñaan la moo tax mu ubbi ko bismillaahi rahmaani rahiim mu teg ci wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman mu ngi julli ci yonent bi muy sayyidina muhammad di ñaan dolli ko xéewal ak mucc mu nekk ci moom ci ni ko sëriñ bi waxee woon rek sëriñ si waxee na ko jëlul dellu ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mu ne maqsadu xasidati duhaay lii jublukaayu tagg wuy jur ñaan gu ñu nungu la maanaam ci tagg la woo xam ne liñ ci jublu ku ko jàng sa aajo fañ ñi ne xasidatul hamdi wa sukri yenn tiir yi loolu la ñu bind day xasida cant bu ñu ëmb ci xol la ak cant bu ñu wax ci làmmiñ ndax ne li ma sant yàlla dafa bari li ma defal defalu ko kenn moo tax mu bëgg koo njukkali lu ko kenn njukkaliwul woon ci toolu lislaam kon nag dama koy sant sama xol ba mu fees daal ba xol bi feesee dell nag ma sant ko ci làmmiñ yi dégg cant xol gi fees dell xam nañu ko ndax xol lu mu ëmb loolu la cër yi jëf bi nga xamee ne sama xol bi yàlla rek la feese moo tax cër yi musta laal lu ñu tere xol bi musta wonk lu am nag musta laal lu ñu tere musta gànt ndigal yëpp def na ko moom jeex tere yëpp moytu na ko ba mu jeex li ñu doon joxe lépp jox nañu ko ne ko fi am dara fii nga jaar loolu sëriñ bi moo ko bind ci téere yu bay mu ne kon xasida gi ngir sant la ak ñaan muy nag aljaalibati insha allahu taala li saydi wa nasri mu ne xasida la boo xay day biddi ndolleen ak ndimbal bu soobee yàlla bu soobee yàlla ji sëriñ bi dinaa ci wax ñaari wax ndax yonent bi yàlla moo ko wax ni ko wala taqulanna li saydi inni raahilun zalika xadan illa an yasa allah moo ko wax ci suratu Kahfi yonent bi dañ koo laajal ashaabu Kahfi mu fàttee wax bu soobee yàlla mu leen bu subaa ma wax leen yàlla dal di muur xol ba fàtteloo ko xamatul turé mu xëy gaa yi dikk di ko laaj ci yàlla yebal Jibril mu ñëw muy ko wala taqulanna li saydi inni raahilun zalika xadan illa an yasa allah bul neeti dinaa def nangam ëllëg wala dinaa wax nangam ëllëg te néewoo bu soobee yàlla loolu bu mu amat juum gi nga juuman ba wax ko ni dinaa leen wax tur yi ëllëg te néewoo bu soobee yàlla moo tax man ni moom coobare moom muur tur yi sama too ci dara moo leen ci wax dara te Sëriñ Tuubaa moom bind na ni saaxal illaahu ànd nii mukarram ne soob na yàlla ba noppi man ko ñu teral la mais in ci bind naa ko teg naa ko fële soob na yàlla ba noppi waaye ginnaaw xasida gii nag yonent bi baabulaahi u baabulaahi lam yàkku murtajaa ginnaaw day ñaan yàlla nee na ndax dañuy ñaanal yàlla moom am na ba noppi waaye dañu ko fay defal ngir nu di ci fàggu suñuy mbir ginnaaw nun dañuy ko doyadi sëñ bi lim nu séddu teelee nu dar suñu bopp ngir si jaaxle nu daw songu téere mu dal di fañ moo tax nag mu jiital ci insha allahu ngir nun la waaye du ngir moom yam soob na yàlla li dégg ngeen ko noonu mu ni insha allahu ndem soob na yàlla taalaa kay aji kowe
mu ne xasida gi luy bind luy bijjale li seydi ci ndolleen wa nasri ak ndimbal mais bu fekkee da ngaa yor xiiwal yoo bëgg muy dolli ko jàngal téere bi mu dolli la ko ba mu bari bu fekkee da ngay wut lu la jafe nga bëgg ñu dimbali la jàngal téere bi mu dimbali gi daam ko nanga ko bëgg faam koy sa njëf mu ne xasida gi noonu la tudd man nag wahiya qailatun fi maskani qailiha tuuba arasa allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaa'i man haajara alqailu ilayha li ihyaai sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ni xasida gi wahiya qailatun aji wax la lay firi waaye maqulatun maanaam lu ñu wax la ndax xasida gi waxul boppam borom xasida gee ko wax muy Sëriñ Tuubaa mu ne xasida gi gu ñu wax la fii maskani qailiha ci dëkku aji wax ja maanaam ki ko wax mooy kan Sëriñ Tuubaa dëkk bi mu ko waxee mooy fan Touba ki ko moom mooy kan muy Sëriñ Tuubaa nee maa moom Touba nee na Touba gi ngeen gis ak Touba gi ngeen di dégg li yàlla dugal mooy maay borom waaw Touba gi ngeen gis muy gi ngeen di dugg di ñëw ak Touba ga ñu ko duppee muy garab ba ca àjjana kenn du dugg te diisoo man mu ne kon ki nga xam ni mooy borom Touba te nekk ci biir Touba di defar téere bi moo wax téere bi waxee ko ci waxukaay bi mu ne arasaha Sëriñ Abdoulaye wax na ne arasaha law la yàlla wax néewul wala yaxarusha néewul yaxarusha arasaha la wax wala yaxarusha mooy yàlla wattu Touba yaxarusha mooy yàlla dina wattu Touba Sëriñ Abdoulaye nee na yàlla wattu Touba bu neexee yàlla mu bañ da nga koo ñaan rek damaan moom bu neexee ñu ko bu neexee ñu gàntu ne yàlla dina wattu Touba it waaj la diggante waaj ak def lëf mën na faa dox waaye ne loolu dara amu ci yàlla wattu na ko ba noppi la ne Touba wattu nañu ba noppi arasaha la yàlla wattu na ko taxalaa kay aji kowe min kulli makruhin ci lépp lu ñu sib ak lépp lu naqari wa makruhin ak lépp lu ñuy ragal nee na lépp lu ñuy wattandik ak lépp lu ñuy ragal ak lépp lu ñuy sib ak lépp luy naqari nit ne yàlla aar na Touba te loolu du fa am ne saa boo duggee Touba sax tegtal bi moo lay wan ni loolu moo am boo duggee Touba fàtte sa problème yëpp loo bari bari soxla boo dee yokos Touba fàtte lépp ndax day dëkk boo xëy ne aajoom dafa faju ay yitteem yëpp faju na lépp lu ñuy muslu aar nañu ko ci lépp lu ñuy daw aar nañu ko ci lépp lu ñuy wut indi nañu ko ci biir karte nañu ko ba dootu yàqu te bu ñu ko joxee togal ca tempé ba nga xëy dootu yàqu muy moo tax sax gis nga ci histoire yi bari loolu ñëpp xam murid yëpp xam nañu ko Sëriñ Touba looloo waral bi muy dajeeg tubaab bi te natt bi war a am ci géej gi yàlla da ko ni da ngay génn Touba laa boo génn Touba natt bi da am te bu natt bi amul doo mën a raw nit ñi nga ko bëggee ndax Touba aar nga ko ba noppi dara du fi dugg luy loole Sëriñ Touba wax na ci téere bi ni képp ku ñu suul Touba doon dem nasaraan nga boo bu ñu noppee suul rek roog a jawar àjjana ñu faren ko fër ndax ne du ci ñoom ci man la mais xooluñu ci ñoom ci man la ñuy xool mais fii moom amul condition moom bu ñu suul rek jeex loolu sëriñ ma ko wax moom wax na ko ci téere bi di ngeen ko gis ci biir téere bi muy nag bi jaay man ci darajay ka nga xam ni haajara gàddaay na alxaa'ilu aji wax ji waaw kon maqulatun ji mu wax li ma noon xaa'ilatun la man la maqulatun leer na ci alxaa'ilu aji wax ji kon xasida bi waxul boppam borom xasida gee ko wax muy mi ngi ko def ci daraja yi ki nga xam ni haajara gàddaay na alxaa'ilu aji wax ji ilayha maanaam jëm ca moom jëm ca moom lan jëm ca dëkk ba maanaam ndax bu noon ilayhi ñu ni ci yonent bi la jëm waaye ilayha mu dem si kon ci Touba mu ni sëriñ bi dafa gàddaay génn si Touba nag ànd ak muritam te sëriñ moo si la nee na ma waxtaan na ak sëriñ Massamba Mbacke mu ni ko waxtaan na ak sëriñ Touba mu ni ko léegi teew Cheikh Ibrahima Fall mu ni ko sama dëkk boobu bu ñuy wax Touba demal wool ma Ibrahima Fall ma waxtaan ci yéen ne mu woo Cheikh Ibrahima ñëw mu ni ko loolu ñuy wax naan maan ndax xam nga ko ci wolof Cheikh Ibrahima ni ko maa ko xam mu ni ko indil ma ko Cheikh Ibrahima bul topp sa xel nag ba indil ma ci lu bari indil ma ci benn rek benn laa la wax Cheikh Ibrahima dem jëlum naan maan jokk ba mu tudd tapaat xam nga saab yu mag yooyu ginnaaw benn la bu sëriñ bi wax mu yul ko ba ma nee sutu koo yul daal mu indi ko mu ne ko Ibrahima Fall defal ma ci sa yéene ci dugub bi suuna nag ma ko duyal li ci man dugg rek na nga ko ci def loo ci def rek fekk defal toll noonu xam nga boobu saako moom di nga sonn nee naa Cheikh Ibrahima di ko rokkas ba dara tar mënu caa dugg bu ci duggatee saako ba xotti ko te kon li mu ci defoon tuuru nee mu di ko jal ba muy col-coli ba ni tuuru wóor ko defu ndomb mu ne ko Ibrahima Fall ndax am moo sa borom xamal ne bala bis piñ ci taxaw ruuyu toll ni fekk ma kenn yàlla du ko topp dara ci dara yi ngeen jóg kon nag nga xam ne kon téere bi li india yi sunnati yi ñëw na fi ngir dundal sunna si yonent bi waaye ñëw fi ngir defaraat taal bi sëriñ bi may dem si Touba ñëwuma fi ngir di dundal caractère bi dama fi ñëw ngir dundal sunna si yonent bi ndax sunna si yonent bi deewoon na maa ko dekkal raafal na maa ko feeñal réeral na maa ko yéere ba mu génn ma fappal ko ginnaaw ba mu set ma teg ko ci tund ba ñëpp di ko gis ma rafetal ko ba ñëpp xemmem ko ma aar ko ba dootu yàqu ma dugal ci ñëpp teg ci yoon ko fu dugg dootoo génn nee na loolu donc moo tax ma defal téere bi waaye du ceeginu muy damay dolli ko dara nee na du dara lu muy dolli ko te am na ci boo demee ci biir téere bi dina la wax ni dem gi ma dem ci géej gi nee na leen rek moo tax ma dem ci géej gi du dara lu ma doon dolli ko ci yàlla
te loola la ko indi boo demee ci Minanul Baaxil Xadim ci muji sadraxil xamas doom te bi sëriñ Mouhamadul Basir liggéey dafa am ku sëriñ Tuubaa woo di ko lelliloo ay weem moo lelli baaraamu sànqlañ bi teg ci baaraamu digg bi teg ci baaraamu dëy ba del teg ci baaraam bi ñuy wax ndoomu njekkaan ndox ma bi ñuy teg ci sànnikaay maanaam jëlale baaraam yi ndax loolu borom téere yu jëkkee dañuy wax ni boo ko dee lelloo say way doo wàññi ko bu fekkee say way da nga koy jëlal ni doo wàññi ko maanaam doo wàññi ko ci wërsëg doo wàññi ko ci xel doo wàññi ko ci kër maanaam ngaaraan gumba yooyu ak yàgg du la dal te itam sa wërsëg du wàññi ko de yàgg nga am ba yàgg nga ñàkk bañ naa indeysaan ba ngay génn réew mi yooyu maanaam daal toujours ci dolli ngay ne nee na nag kooka xelum tax mu ñëw di lelli sëñ Tuubaa lelli baaraam sax di dali jàll dem ca baaram dëgg mu jàjj ko mu tax mu ne ko loolu loo ci jublu mbaa lu ngeen gis ci téere jëkk yi loolu ngeen gis ci seel yi ci jublu mu ne ko Mbàkke waaw moom day sunu xel ci yow ba daanaka dolli mu ne ko loolu na ngay muslu njort la daw foo wax ndax am la njort loolu sànnu ko fii waadin wa nax nu fii waadin sa njort loolu mi ngi ci xur nu nekk ci weneen xur bi ni dem ci géej gi dolli ko dara rek yàlla taxul lu leen rek xut bu xaw si dootu génn sama kër ku toog ci sama jal bi yaay nekk xut bu xaw si te xut bu xaw si balaa dara am yàlla dina la ko wax ñeen fukki fan yëgal na ko bu la nee bu ko neexee bu ci bokkul dara ba ñeen fukki fan yi mat yàlla xam ne neex na xut bu xaw si teretam mi mu wéyal loola bu fekkee nee na ko néeguma yàlla faase loolu li ko waxal li nga ko bëgg ñu defee ko noonu mu ne ku toog ci sama jal bi yaay kooku loolu rek a taxal may dem ci géej gi waaye kuy xalif sëñ Tuubaa loolu moo nekk waaw xut bu xaw si mu wax général la xut bu xaw si wax naa ko fii man naa ko waxaat man la xut bu xaw si téeméer ak fukk ak ñeent ñoo koy daal sëriñ bi ne téeméer fukk ak ñeent ñi ko dal ñeent ñi ko dal ab daal la ñu tudd ñeent fukk ya topp nu jabaaw la ñu tudd juróom-ñaar fukk ja topp nu xabaaw la ñu tudd ñeent fukk ñi ñoo ëpp doole juróom-ñaar fukk ñi waaye ñoom it ñeent ñi leen ëpp doole te juróom-ñaar fukk ñu ñu ko wër kenn ku ci nekk ba dara jógee ci yàlla bala ñu ko jaarale fenn njëm malaayika la koy def njëm ruug muy jël la njëm wërsëg muy joxe si la njëm wërsëg muy wàññi la njëm wér gu muy joxe mbaa mu di ko dindi la lu mu mën di doon daal ci gàttal balaa dem dina gis kenn ci juróom-ñaar moom malaayika bi balaa sañoo wàcc dogal dara ci jaam ñi bu jógee ca borom jaam ñi day jaar ca kooka kobos bu mu yëkkata yàlla ñoo yem dara ñoo juróom-ñaar fii sëriñ bi ne ku mu ca kobos wan ko mbir ma bu fekkee lu ñu war a ñaan ñu muslu ci la mu ñaan te ñu muslu ko ci darajaam bu fekkee lu ñu ñaan mu am la mu ñaan mu am ci darajaam bu fekkee nag ëpp na darajaam mënu ko nag mu doo ko jox kenn ca ñeen fukk ñi kobos kenn ci ñeen fukk ñooñee nag ñoom ñeen fukk ñëpp ñoo yem daraja waaye sëriñ bi nee na ci téere ba sëriñ bi nee na ci téere ba juróom-ñaar fukk ñooñu kenn ku ci nekk darajaam ëppee na daraja yi lu yàlla bind ca jamono boobee ci kaw suuf ëppee na dara yi lu yàlla bind nit ak jinne malaayika ni saare alxuraan yi ëppee benn téeméer fukk ak ñeent ni mu ëppee benn doole li na ëppee na ko noonu maanaam te ñoom juróom-ñaar fukk ñooñu ñoom bu ñu boolee seen daraja yooyu kenn ca ñeent fukk yi ëppee na leen doole noonu te ñoom ñeent fukk ñooñu bu mu boolee seen daraja kenn ca ñeent ñi dara xut bu xaw su ëppee na leen daraja noonu te sëriñ bi nee na kenn ci ñeent fukk ñeent ñooñee bu ñu boolee seen daraja yëpp ñeent daraja bu ñu ko boolee xut bu xaw su nee na ni mu leen ëppee doole ni mu ko mën a misaale mi ngi mel na kay garab jooxee dañu ko jëmee hôpital rek fekkoon bu toll ci watee dal ci kaw ne noonu lañ ëppee doole mu ne kii xut bu xaw su daal jooju la yow moo tax fuy wax ak xëdal sëriñ Tuubaa sooy ko yaru te teggi waaw ndax mën nga faa defaroo mën nga faa yàq xam naa ñoom sax duñu yàq waaye nag daal defaru ko moo gën waaye daal fexe ba bëggal leen te yaru te tegginu daal mooy ñu gën moo tax sëriñ Tuubaa lépp mu tëral ko ci ak teggin mu ne kon nag dundal sunu foofu moo tax mu taxawal lii xut bu xaw su kon noonu ma ko waxee rek ci kàtt du ma koo yaatu ndax boo ko yaatulee moom mu jël waxtaan bi ñëpp mu ne wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa sallam mu def salaatu wa salaam ci yonent bi ndax yonent bi nee na mépp mbir maanaam dañu koo dal jiital ci salaatu ala nabi te ñu ko salaatu ala nabi loola lu nungu la moo tax sëriñ bi wax ci yenn ci téeréem ni lépp lu waay def jiital ci astaghfirullah téeméer teg ci ala salaatu ala nabi boo man téeméer ak fanweer ak ñaar boo ñaanee ñaan ko ba noppi tegaat ci salaatu ala nabi téeméer ak fanweer ak ñaar sëriñ Tuubaa ne jëf jonu dogul li am na waxul téeméer ak fanweer ak ñaar boobu dafa wax sax ni wax na ko sax booba dañuy wax ci ngeen ñi bismillahi rahmaani rahim ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil mu ne sax sun min al basmalati wa xalbu min as-salaati lin nabii hasbu mu ne kon moo tax nag julli na ci yonent bi ci njaal benn téere bi julli ci yonent bi mujj téere bi mu wax a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa mu muslu saytaane ni a'uuzu dinaa muslu billahi ci yàlla maanaam dinaa muslu ci kàttanu yàlla min as-saytaani ci yàqaluk saytaane ar-rajiim ka defuñ jam maanaam saytaane mi yàqale maa ngi def kàttanug yàlla muy baaraas bu dox sama digg ak moom ba du yëg ci man du yëg ci sama koog du yëg ci sama lool maanaam baare naa sama digganteeg saytaane doxale naa kàttanug yàlla gi sama digganteeg saytaane doxale naa kàttanug yàlla gi dama diggante lépp lu ma moom ak saytaane
doxal naa kàttanu yàlla gi diggante lépp lu ma am ak seytaane bu seytaane mënut a bëtt kàttanu yàlla gi daal du yëg ci lu ma am du yëg ci sama bopp du yëg ci sa man waaw mun nag bismillah rahmaan rahim mu baamuwaat ko ni a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa sëriñ bi def koo def ñetti yoon ndax boo demee ci téere bi wax Faakihatu Dawaan ci hadiis yonent bi ci téere Sara Risaala bu mag la yonent bi wax dafa wax ni ku supp say tànk wax a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon lépp luy lore fi la lay ba saa boo xëyee wax a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon lépp luy lore fi la lay ba wóor na yonent bi dogu na ni ku ko wax doo accident ci bis boobu jaan ñu gën a aay boo ko jóge woon du la mat ci bis boobu bu yëngutu yi bëgg nga wàcc ko ba mu daw ndax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ci kawam moom la bëgg mu wàcc ko ba mu dem waaye du la mat amal na benn saaba bu toog ak yonent bi ñu ñëw ni ko doo si leen seen kër ya lakk na mu ni man de sama kër la bokk ci ñu ni ko kër ya lakk na ba jeex doo si mu toog ni man naa déglu waxtaanu yonent bi man doon du yàq sama waxtaan sama kër bokku ci gaa yi dem daw nit ñi ña woyo ko gëm daw ba ñu dawee wala ñu xamul secret ya daw ba ñu doyee fekk seen kër yëpp lakk kër waaja des te dóom rek a ci nekk xanaa ñu faxasu dóom waaye dara lëttul ñu dil si nag ñu ko yow ci lan nga boof muy jël sunu waa ji waxal danoon ko wax a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon bis loo naqari doon dal te kër ko lakk jeexuma moo tax nag ma xamal nga xam naa ko moo tax ma xam ne sama kër bokku ci nga xam ni kon a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa jamono boo ko waxee ñetti yoon yàlla musal na la ci lépp lu la naqari ci bis boobu moo tax sëriñ bi digal taalibe bi yëpp ñu def ko jàng suba ak ngoon ñetti yoon moo tax dafa doluñ ci téere bi yoo xam ni tënk ko ci ni da nga koy jàngaale téere bi yëpp ndax jot gi bëriwul waaye noonu la ko tënkee rek ba ko noonu bu ko defee nag taalibe yi leeralalante ko rek kenn ku ne li nga ci dégg nga dimbali sama wax ko ci mooy mu jokk di laate ko ne kenn ku ne da nga cee for rek fii ne tëniwu ma leen di ni ma leen koy waxee toujours rek ni ma ngi mel ni man ma dem ci pension bi yor téeméer yéen kenn ku ci nekk yor junni ma dem yembar naa gaa yi ñëw leen ma paye leen defeen maa fi am xaalis xam nga sama téeméer bi ne jeex ku ne yor junni fi mu ne noonu ngeen ma ko xam-xam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mu ni loolu itam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim li muy firi ci saa yu daal wala hawla déet pexe ci topp maanaam kenn amul pexe ba jaar ci topp yàlla wala quwwata déet kàttan ci mucc ci tere yàlla yi illa billahi la rek ndimbal yàlla waaw kenn amul pexe moo jaar ba topp yàlla ni mu ko bëgg kenn amul pexe moo jaar ba mucc ci saytaane ba bàyyi mooy yàlla yi ni mu ko bëgg illa billahi la rek ndimbal yàlla alhaali yi kay aji kowe alazim yi kay aji màgg moo tax sëriñ bi wax na ci téere ni képp koo xam ne saxal nga di def la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bis bu nekk téeméer nee na ñàkk du la nuyu ak ràgg du la nuyu ak yàqu la du la wuyu du la nuyu te sa roo bu dogee rek la hawla wala quwwata teer na bu yóbbu la ci àjjana loolu sëriñ bi wax na ko ci téere fii nag ñetti yoon la ko fi def ci ñaan gi ndax ñetti yoon yi benn bi day yéwénal démb benn bi day da lay dimbali ci tey bi ci def day aar ëllëg moo tax mu ñëwale ko foofu rek mu teg ci bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i huwa as-sami'ul alim moom itam am na feneen fu sëriñ bi bind jàng nañu ko fi ci daara ji mu bind bismillahi xayril asmaa'i bismillahi rabbil ardi was samaa'i bismillahi allazi ismuhu barakatun wa shifaa'u bismillahi allazi bi yadihi shifaa'u bismillahi allazi la yadurru maa ismihi summun wala daa bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wax naa ko fii man la sëriñ bi bind na ci téere ni jamono boo xëyee wax loolu bu ñu defan poisson ci ñam sax wala ñu def ca noob bu fanaan ak mboolem loolu ñuy wax sooy boo sukk lekk nee na dara luy lore mënulu la dara moom moo tax fii nag mu indi ñett yi rek maanaam mu indi benn bi rek def ko ñetti yoon mu aar la musal la mooy bismillahi noo ngi sukkandiku ci turu yàlla la sii buur ba nga xam ni laa yaduru du mën a lor maa ismi ñi ànd ak turam yi sëy dara fi la ardi ci suuf wala fi samay di ceegi nit ci asamaan ndax woo moom borom tur yi ci ñuy wooye yàlla ak samihu mooy aji dégg ay wax wa alxalimu mooy aji xam jëf nee loolu boo ko waxee ñetti yoon ba tey dina la musal ci lépp luy lore boo ko dee jàng suba ak ngoon lépp loo xam ni dañu koy muslu yàlla musal na la def ci barke laay jooju moo tax mu def ko ñetti yoon ni boo jàng fii rek boo ci nga baam ko ñetti yoon mu def rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilina loolu sëriñ bi def ko ñetti yoon ndax loolu jamono boo xamee ni wax nga ko ñetti yoon sa toroxte kenn du ko gis sëriñ bi nee na foo wàcc nee na rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilina mooy ànd ak yow wàcc fa dina la aar ba luy waral gàcce wala yambare doo ko fa def dañ lay teral ba ba nga fay jógee dara ci mat du jóge ci yow nee na lu feeñ ci yow mat lay doon ci barke laa yi boo ko duggee kër itam ba ba ngay génn kër ga ñam du la fa jàpp ñam du fa jàpp keneen doo fa loru keneen du fa loru te it kenn du fa yàqule ba ba nga koy génn nee na booy dem it dem ak rabbi sali mun salun baarakum wa anta xayrul munsilina te nee na kër boobu nga ko wax bi ngay dugg ca kër ga it nee dina aar kër ga ba bis ba del si maanaam di ko defal ay xéwal yu fay wàcc si mooy rabbi yow sa borom ansil lii yàlla nga ma wàccee mun salan ab wàcc waaye mu baarakan
bu ñu barkeel wa anta yow xayrul munzilina yaay ngeen ji aje wàcc nit wàcc waay ba gën nga wax ko ñetti yoon mu tekki allahumma ya wahidu ya ahadu a'udhu bika min sharri sakinil balad wa min walidin wa ma walad sëriñ bi da nga koy wax ñetti yoon ndax loolu ya wahidu ak ya ahadu ñaari tur la ci yàlla ya wahidu ya ahadu ya wahidu ya ahadu koy def bis bu nekk sëriñ bi wax na ci yeneen i téeram ne koy def bis bu nekk nga wax ñaari tur yooyu fukki yoon ak ñett nee na yàlla muur na sa gëm iblis dañuy jote ba di ko yàq la ilaha illallah mos ngay deewaale jullit pire ngay doon waaw kon loolu mat di def la yaa waahidu yaa ahadu yaa waahidu yaa ahadu yaa waahidu yaa ahadu ba muy fukki yoon ak ñett boo ko def bis bu nekk làq nga sa gëm foofu iblis dootu ca jot sëriñ bi ni kon yaa waahidu yow kenn ki yaa ahadu yow aji wéet ji maanaam ndax bu nee benn ma ak benn maanaam waahidu benn la ahadu kenn la bu nee waahidun benn ngay déglu ñaar mun la ahadun kenn la maanaam moo tax yàlla ne xul huwallahu ahadun bu mu nee ahadu moo gën a foor waahidu ñu ni waahidu moo gën a foor ahadu loolu boo ko jéemee firi dafay jeexal waxtaan bi yëpp ndax loolu ci tasawuf bu xóot la waahidu ak ahadu ku ci nekk da ngaa am maanaam sa maanaam bopp moo beru waaye lu ci mën di am daal nee na moom da nga ne yaa waahidu yow kenn ki yaa ahadu yow aji wéet ji ndax dañoo daje bokk mel ne maanaam boo firee kenn ki boo firee lii benn nga firee ki des aji wéet ahonsu dinaa muslu bikka ci yow min sharri saakinil baladi ci ayu aji dëkke ab dëkk wa min walidin ak ayu képp kuy aji jur wa maa warat ak ayu lépp luñ jur sëriñ bi ni maa ngi muslu ci kenn ki nga xam ni mooy kenn ki moo wéet ca kennam nga te kenn fu ko ca ndax bokkul ak moom dara bokkul ak kenn dara ci lenn ndax moo ane xuloo doo laaha awu doo rahmaana ayamata doo falaw lasmaal usna wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit bihaa wabtaqi bayna zaalika sabiila wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adulli wa kabirhu takbira yàlla nee na bokkul ak kenn ci lenn ndax lu ñu koy gam-gam leen moo fa teg loola nee na kon man bokkuma ak kenn ci lenn sëriñ bi nit boo ko woo nag boo waxee ni ñetti yoon moom mi bokkul ak kenn ci lenn dina la aar ci ayu lépp lu jur ak ayu lépp luñ jur ak lépp lu jur dëkk ak koy dëkke kon kay mucc lu jur ak lu ñuy jur mucc ci dëkk ak la koy dëkke kay mucc nga sëriñ bi ni saa boo ko jàngee doon ngay mucc waaw seetlu nga ko sëriñ bi ni da nga koy wax ñetti yoon bi ngay benn bi faak woon la démb ñëwee te mënatoo ca dara te xam ni ñu ko nga tey bu ñu ko fàttalee daal du la gënal tey mii teew te mënoo ci dara mu aaral la ko ëllëg mi ñëw te xamoo ci dara mu fàggul la ko nee na moo tax mu def ko ñett sëriñ bi lu mu fonk la bu daa wax sax lu mu wax ko ñetti yoon sëriñ bi ne aqattu lasada wal aswada wal hayata wal aqraba was saariqa wat taariqa wal haaqida wal naafisa wal ayna wa saa'ira wal insa wal jaanna xanaa wa an sabil muslimina bi alfi alf la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim loolu mu wax ko benn yoon ñu ne bu ñu ci téere bi loolu na nga ko wax benn yoon maanaam loolu li muy tekki mooy allahuma mu ne xaqattu fas naa mooy takk naa joñ naa ba mu ne kekk takk naa al asada gaynde comme ndox bii gaynde lañ ci gën a miin ak lépp luy fàdd wala swada ak aji ñuul ndax ay lépp lu guddi borom guddi dégg nga ñu naan guddi am na borom lépp lu ñuul guddi la mët la jeex mu ne lépp lu ñuul moo xam dafa ñuule musiba moo xam dafa ñuule ak caay-caay moo xam dafa ñuule lool lépp lu ñuul daal ni naa ko fiit takk ci doole tur yi may bëgg a tudd moom mu ne fiit takk wal xayata ak jaani ñanguur wala xaqaraba ak jiggi fett wa saarixa ak ay càcc wa taarixa ak aji riñaante lamboo ay mooy ku dox guddi wala xaaqida ak aji fas mooy ku yàng ak wuñ def wërndeel ko ñaari yoon ba noppi nangam mujjee tëf li fii takk def loolu mbëru ne maa ngi muslu ci ay kooku wan naa fi sax ak aji fisli ja aji tifli ja wala aina ak borom bët bu bon lu mu xool mu yàqu wa saahira ak aji jibar jaan nu mu koy defe walin sa ak ay nit wal jaan ak jinneeg ra xam naa ba mu bàyyi nu waan jamil muslimina mu bàyyi wàlle mboolem julli nee na nag dinaa ko fii takk bi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al fi junni la hawla wala quwwata illa billahi dañ bi mën a ñaan mu ni la hawla wala quwwata illa billahi al moomu mënoon ko def ñetti yoon am ca loolee ma wax léegi nag double naa ko junni yoon ni ci fii takk ayo du jëm ci kii jàng téere xam nga ni téere bi du lay waar la wala xawla déet fexe wala quwwata déet kàttan illa billahi rek ci yàlla alxali yi kay ji ko yàlla suñu kay ji man mu tekkee fa sa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim loolu mu teg nga wax ko benn yoon maanaam fa sa yakfikahum maanaam litisaal la defu ko ndin fisaal alquran ko waxee noonu ma waxtaana siiba way litisaala kaman taqam nu malikin fisaala benn wak fi niihim ak wak fi nii sarahum wala wak fi niihim maanaam fa sa yakfikahumullahu fa sa yakfika iyahum wala fa sa yakfikahum maanaam fa sa yakfikahum yàlla xalsat na laa fegal ayu ñooñu maanaam yàlla xalsat na laa musal ci ñooñu ndax sa
dafa jigéen sa ak saw fa bokkuñu maanaam yàlla moo lay fegal ayu lépp lu jëm ci yow yàlla moo ko wax yonent bi booba yonent bi dañ koy garder mu ni ko wallahu yasimuka mina naasi fa sayakfikahumullahu wa samiul alim kooku fa sayakfikahumullahu wa samiul alim kooku am na ci yeneen nu sox fii sëriñ bi benn la ko fi def waaye am na ci yeneen téere yu mu wax ni lépp loo ragal aw ayam nga wax ko ñetti yoon banque nga tàllal say loxo wax ko ñetti yoon banque say loxo tàllalaat ko raay ko ci sa yoon boo duggee foofu xiiwal nga koy fekk sëriñ bi moo xam bureau booy dugg la moo xam boo sëpp la moo xam looy wutaal nga ni fa sayakfikahumullahu wa samiul alim ñetti yoon tifli ko ci say loxo bankaat loxo yi tàllal ko nag door raay ci sa yaram sëriñ bi am na fu mu ko bind ma fii nag da ko ismaal rek ko bëbëstal rek lafuñ ko daal dafañ ko fi noonu rek mooy kon nga wax loolu ñetti yoon mooy yàlla dina la musal yaa fa sayakfikahum moo xam saf na la musal ci ñoom yéefar yi allahu yàlla wa huwa te moom as-samiu mooy aji dégg di alhalim mooy aji xam ji maanaam yàlla miy dégg nga xëy lu muy dégg xam na ko ya'lamu sirra wa najwa te yàlla mooy ki nga xam ne mooy aji xam dara humb ko ndax ya'lamu dabiba namli zarri fi salmati fi laylati zalma ala safrati sama yàlla ne xorondoo mu ndaw wuy door a juddu lëndëm ko tar goo xëy mënoo gis fi sa tànk di tegu muy dox ci doj bu rëy nee na tànk bay dalee ko jóg yëg naa ko man ne kon kooku dara ump ko mu ni kon kooku maa ngi koy dénk sama bopp na ma wattu ni mu watta woon yonent bi nga ma ngi wax ci beneen tiir naa bi jasadi nabi haa fi jasadi min kulli ma yesuwu suuna nabadi maanaam sama yaram ñàpp ci yaramu yonent bi yaramu tëral bi ñàpp ci sama yaram bu gaalu yoon bu mu dugaat kooku mu nekk wallahu min waraihim muhitun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfusin boo gisee mat yi def tuuti yey rek ndax sëriñ bi li mu def lépp nun taalibe yi noo ko yeyoo kon nunu neen bu nu dajee war na noo jëriñ yonte ci téere yi moo tax ma ci musal tuuti ay njëriñ rek di ko ci baraxal tuuti waaw sëriñ bi dane mu ni wallahu min waraihim muhitun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfusin mu ni wallahu yàlla muhitun aji peeg la min waraihim seen ginnaaw yi maanaam yàlla ngi leen wër ndomba maanaam mi ngi leen wër ni cercle di wëree la mu wër nee na foo man di jaar yàllaa fa ne moo xam ci suuf la moo xam ci kaw la moo xam ci kajoor la moo xam ci bawol moo xam ci ginnaaw la moo xam ci kanam la moo xam ci kaw la wala ci suuf la moo xam ci ndijoor la moo xam ci càmmoñ la fépp yàlla la fa wër mu ne bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfusin bal mooy bayit mooy léeg-léeg muy weddi di saxal léegi muy saxal di weddi waaye li mu jublu huwa moom qur'anun alquran la majidun ju màgg wala juñuy teral fi lawhin mahfusin ci allu ba juñuy wattu ci ayib maanaam lawhul mahfus dara luy lore du fa yegg jinne du fa yegg ba ci ayibal da yàllaa ko aaral boppam mu nekk foo xam ne fii malaayika yi rek ñoo fay yegg di fa toxale di indi ci yonente bi muy indi ci nun ca ba alquran di wàcc mu ni wallahu min waraihim muhitun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfusin maa ngi benn téere boo xam ni sama sëriñ moo ma ko jox téere ba sëriñ Moudou Moustapha moo ko bind ci loxol boppam waaye nag taalif sëriñ Tuubaa la téere ba mu nga tudd ni'matu rabbil alamin fi amta'i sayyidil mursalina bokk ak ni'matu rabbil alamin yi gone yor nag booba moom bokkuñu sëriñ bi wax na ca téere ba muy